بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. بوك جولي دي li buntu la boo xam ne ñu ngi ko tuddee muqaddima ba tey wala introduction bu ndaw bu ñuy dugal rek ci salaatu ala nabi yi ni ñu koy defe ak ni ñu koy doxale ak yenn lim yi kon muy li ñuy jiital rek bala ñu saa tàbbi salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam yi am bari na lool ñu leen ko waxe woon mais mat na junni ba fukki junni ak ñaar dañoo fees dell ak njariñ te am doole lool yi ñuy waaj a wax yenn la ci yi ñu xam am na ci yoo xam ne yu siiw lañ am na ci yu siiwut waaye salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam bu ci waay jàpp di ci sàkku ngërëmal yàlla te way ca dàkk te sellal ko dina ko ca am ci ndimbalal yàlla ak yërmandeem donte du ci yii may waaj a wax du mu mën a doon na doon salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam rek lu mu gàtt gàtt baax na teewul nag nee ñu salaatu yi dañoo ëppante doole salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam def na ci faj ay aajo yi ñuy faral di dikkal ci àdduna niñ koy faje ci turu yàlla yi ak xawaatim yi ak yeneen sekkare al imam ad-Dinuuri nee na ida btuliya al muminu bil masaibi wal amraadi wal gumuumi wal kurubi aw yatlubu al manasiba wal jaaha أو ابتلي بالفقر والذلة وغيرها أو بعزل عن منصب وهو يريد أن يناله أو بنزول الآفات السماوية وظهور البلايا الأرضية وهو يريد دفعها فليكثر من الصلاة والسلام على سيد الأنام في الليالي والأيام فإنه ببركتها ينال مرامه والمقامه moom al imam Dinuuri nee na bu fekkee jullit bi sunu borom da koo teg aw tiis wala tawat wala njàqare wala ak ñàkk wala toroxte wala daraja jum amoon mu xañ ko ko mu bëgg koo jotaat wala mu bëgg daraja yu kawe fii ci àddina wala mu bëgg sampu wala yàlla subhanahu wa taala wàcce am natt bu rëy ci kaw suuf lu mel ne balaa nga bëgg koo jeñ na ngay julli ci ngën gi mbindéef sallallahu taala alayhi wa sallam lu bari guddi ak bëccëg sayyidina muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam nee na man salla alayya kulla yawmin 100 marra وفي رواية من صلى علي في اليوم 100 مرة قضى الله له 100 حاجة 70 منها في الآخرة و30 في الدنيا كجل تمن بس تيميريون ولا مني كجل تمن تيميريون تبس بي سن بروم دينا كو فاجال تيميري آجو من جروم ñaar fukki ci àllaaxira lay doon fanweer yi fii ci àdduna lay doon kon nit ke ju ñu mën a am manees na koo saafara salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam salaatu ala nabi yëpp am solo sallallahu alayhi wa sallam nee na man akthara salaata alayya agnaahu allahu taala ghinan la faqra بعده
mu ne kuy bari salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam te saxal ko sunu borom dina ko jox am koom moo xam ne dootul soxlaal kenn len te dootu ñàkk ba faw waxal na tamit ne man salla alayya kulla yawmin 500 marra lam yaftaqir abadan ku julli ci man bés bu set juróomi téeméeri yoon sun borom subhanahu wa taala dina ko woomal ba dootul ñàkk dootul soxlaal kenn len salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam amul lu mënta faj muy ci àdduna ak ci àllaaxira géeñu jëm